xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Wally Seck di akub artiste chanteuse mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal tey convoqué waat nañ ko ca biir pôle judiciaire et financier ngir enquêteurs yi daal di ko fay déglu coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Wally Seck ci coow li nga xam ne moom la ñuy daal di toppee kii di Amadou Sall di doomu président Macky Sall ci coow loolee dañ cee tuddoon turam jëmale ko ci benn oto bi nga xam ne moom mii di Wally Seck da koo jëndee woon ci kookee di Amadou Sall di doomu président Macky Sall si li ni mel nag kookee di Wally Seck ginnaaw bañ ko ci njëkkee daal di déglu dañoo mujjoon a daal di jël ay xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddam ndax dañoo daal di jàpp ko ne oto boobee nu mu ko jëndee jaarut yoon benn yoon li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Wally Seck ginnaaw bañ jëlee ñaari chef d'accusation daal di koy teg ci ndoddam mu obligé woon daal di fay lu tolloog 210 millions de francs CFA comme caution te li ni mel moom moo sababoon ñu daal di koy bàyyi jëmale ko ci coow loolee nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak Amadou Sall di doomu président Macky Sall si li ni mel nag kii di Wally Seck tey dañ ko cee daal di convoqué waat ngir mu daal di ñëw daal di wax dans le fond jëmale ko ci dossier boobee si li ni mel ci fàttali rek que ne kii di Wally Seck bu fekkee ne am na ay preuve yiy firndeel que ne oto boobee da ko jënd tout simplement bu enquête yi jeexee dañuy jëlaat 210 millions yi daal di ko koy delloo waaye nag bu fekkee ne enquête yi dañoo daal di wane que ne kookee nu mu jëndee woon oto bi tegu ko ci dëgg tegu ko ci yoon day mujjee daal di perte 210 millions yooyee mu jëloon daal di koy dugal comme caution ngir daal di am akub liberté provisoire ci coow loolee nga xam ne tey moom moo sabab ñu daal di koy convoqué ca biir pôle judiciaire et financier. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.